jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëw nag seen émission gam-gamle gam-gamle tey fas yéene nag ànd ak ñi nga xam ne tey parce que waxtaan wi tey mi ngi jëm ci wàlli mbalit mi ak nan la ñu war a dundee ak mbalit mi ak nan la ñu mën a def ba mbalit mi du gàllankoor sunu dund ba ñu mën a dund ci jàmm ak salaam. loolu nag bu ko defee dañ ci ànd ak waa UCG ñu dal si nag kilifa gu ñuy wax Alassane Samb nga xam ne sociologue la ba pare di lëkkale lépp loo xam ne jëm na ci population bi pour ñu xam nan la ñuy jëfandikoo ba nga xam ne mbalit mi dina mën a génn ak lañ cay soxla loolu moom lañ ko dénk ak équipe am dala ci nag ki nga xam ne tamit ku ne xam na ko Madani Sy Madani di inspecteur boo ko nag di secrétaire général bi nga xam ne moo ëmb ñëpp ñoo xam ne dañuy liggéey ci mbalit mi nga xam ne mooy secrétaire général bi nekk ci syndicat bi bopp syndicat bi bu ko defee nag ñu ànd ak ñoom ci waxtaan wi nga xam ne ci la ñu bëgg a jëmale ko ci population bi ngir ñu jàppale réew mi ku ne mën a dund ci jàmm mbalit mi dem fa mu war a dem cadre de vie bi ñu mën koo organiser ba nga xam ne réew mi day bakkane sëñ Alassane maa ngi lay nuyu di la bàyyi ak téléspectateurs yi. di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi. di nuyu sama naataango bi di Madani Sy. ñu bokk fa ñuy liggéeyee di rafetlu vraiment émission bi. parce que secteur bi ñu nekk bari na ci lu nga xam ni. buñ ci nit ñu góorgóorlu woon mën na am lu ci bari dana gën a yomb sinu dëkkuwaay dana gën a rafet mais loolu ay actes la yu nga xam ne bu ko nit ñi góorgóorlu as lëf rek incha allah lu ci bari daal mën nañ ni Sénégal xar kanam gi mu wane dana wane gu ko dàq donc ci nuyoo loolu laa mun ci lu may wax la delloo kàddu gi. jërëjëf Alassane Samb di sociologue comme ni ma leen ko waxee ci njëlbeen gi ànd ak tamit Madani Sy mi nga xam ne min nañ ko ci toogaay. Madani maa ngi lay nuyu. waaw Cheikh bi Ngagne maa ngi lay fay. donc di la nuyu di la gërëm ci invitation bi. donc di nuyu suma collègue effectivement Alassane Samb. donc di nuyu ñi nga xam ne ni moo ñooy les téléspectateurs de ITV. ak aussi ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal muy les techniciens de surface. di nuyu population sénégalaise bi ñu nekk ci Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi. donc di ñaan yàlla kaddu yi nga xam ne moom laa fi nar a yëkkati yàlla na doon ay kaddu yuy defar. question bu njëkk bi Alassane laa koy jëmale jëm nag ci lépp loo xam di ko laaj UCG lan mooy taxawaayam ci li jëm ci mbalit mi ak population bi ak lan mooy rôle am ci mbiru cadre de vie. waaw jërëjëf Ngagne bu njëkk bi mooy taxawaayu UCG UCG moom mooy kuréel gi fi nguur gi teg pour mu toppatoo lépp li nga xam ni moom mooy mbalit yi jóge ci kër yi ak yu ni mel parce que déchets ménagers ak yu ni mel moom la UCG di toppatoo loolu nag boo koy toppatoo mooy da ngay tàmbalee ca kër ya ndax mbalit mi ñu ngi koy produire ci kër yi donc bu jógee kër ya aussi dafa am nuñ ko fa war a saytoo balaa oto yi nga xam ne ñoom ñoo jël si mbalit mi di ñëw oto yi aussi dafa am nu ñu organiser woo dañoo am ay heures yu ñu ñëw di collecter loolu aussi bu lëkkaloo amul ci diggante ñoom ñaar bu ki produit mbalit mi bu ko génnee te oto bi ñëwul mën naa am dana créer ay dépôt ci mbedd mi donc il faut lëkkaloo boobu nit ñi xam ni mbalit kenn du ko génne te heure am jotul mbalit aussi comme ni nga ko waxee ci biir kër gi ba tey du mbalit mu ne la ñu mën a boole ndax am na mbalit yu nga xam ni ñoom seen potentialité mooy dañoo gaaw a nëb ndax dañuy tooy te ñun gis na ni ñuy toggee Sénégal bu ñu toggee yëf yi day tooy jaxasoo boo ko boolee yëpp ci benn poubelle bu oto bi ñëwul benn fan mu commencé saxe sa kër donc cela veut dire que même ci biir kër gi am na nu ñu ko war a saytoo ba mbalit mi buy génn du doon lu nga xam ni dana lor ki nga xam ne moo koy jël di ko def ci camion bi te kooku nit la comme yow mi ko produit ci kër gi mu jugee ci ñooñu aussi seen liggéey mooy fexe ba ku indi sa poubelle ñu sotti la ko ci camion bi ñu boole loolu yëpp yóbbu ko ca fi nga xam ne moom mooy décharge bi donc ci diggante daal production bi transport bi mise en décharge bi ci wàll woowu la UCG di liggéey jamono ji ñu toll mais nag
am na yeneen doxalin yu nga xam ne bëgg nañ koo taxawal mooy fexe ba lépp li nga xam ne mooy potentiel bu ñu mën a valoriser ci mbalit mi ñu mën koo jël valoriser ko ba aussi lay dem ca poubelle ba wàññi ko mu mën a jural askan wi koom mën a aussi développer yenn industrie yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci valorisation donc ci tënk mën naa di. ci loolu laa lay relancer waat ci yow sensibilisation ngay liggéey nga am ci équipe nan la ñuy sensibiliser population bi ba ñu xam lan moo war a génn ak lan moo war a des ci kër gi xëy na am na ñeneen ñoo xam ne soxla nañ ko ci jamono ñu naan bàyyi jagal ñiy wut saako ñiy wut weñ ñiy wut butéel lan la ñu mën a wax population bi pour que li mën a génn li warul génn lan la war a doon. waaw xam nga lu mel na mbalitu feeraay daanaka kenn defatu ko ci poubelle ndax xam nañ ni am na ñu koy jënd si. am na njëg. am na njëg. waaw te njëg li baax na. waaw même plastique bi commencé nañ koo xam. waaw parce que plastique bi am na structure yu bari yu nga xam ne fi ñu toll loolu dañ koo soxla ndax dañ koy valoriser waat ci la ñuy defar paan yeeg paan yu mag yeeg siwo yu mag yi ak fóotukaay yi nga xam ne yëpp ci mbalit mi lañ koy jëlee donc àdduna moom lu am njëg. mën naa njort ni nit ñi dootuñu ko génn di sànni. bi ci des mbalit li nga xam ni moom la ñu war a parce que lu mel na xam nga ñaar yooyu déjà bu dañee ci mbalit mi li ci des mooy bi ñu defee les études de caractérisation dañu wane ni suñu mbalit li ci ëpp mooy suuf mooy matière fine maanaam suuf ak yi mu àndal suuf ak pënd ak xeet googu yooyu daanaka nee nañ lu gën a yées toll na ci 40% li nga xam ne moom mooy génn ci poids mbalit mooy topp poubelle bi mooy topp poubelle bi loolu fi ne boo ko layoon it xam nga daanaka da nga wàññi ci liy génn sa kër daanaka téeméer bu ne da nga ci wàññi juróom maanaam ñeent fukki yi da nga ko wàññi donc ça veut dire que loolu dafa am solo donc fexe ba lay mbalit mi aussi dana wàññiwaat suuf si dem beneen bi ci biir mbalit mi am na lu ñu tuddee putrescible mooy yi nga xam ne tey mën nañ koo composter parce que tos mën nañ koo defar ci mbalit mi nga xam ne day nëb moom la ñuy defaree tos loolu tamit boo ko génnee sa kër bu amee jardin sa biir kër sax mën nga faa defar dispositif bu nga xam ne dana permettre nga mën a defar tos sa biir kër pour mu mën a jariñ truc yeneen yi fan yi dañu gis aussi mbalit mu bari moo xam ni fi muy jógee mooy ci yari jur ji parce que Dakar fi mu ne kër goo dem ña ngi fay yar jur boobu tamit benn xeetu mbalit bu nga xam ni dolli ku ne ci mbalit mi parce que ci lu mat ay fukki at yi weesu la commencé dugg si waat bi nga xam ni nit ñi gis nañ ni yarum xar dafa am njëriñ donc moo tax xeet la mbalit bu nga xam ne aussi ñun aussi dañ ko jël en compte mais mbalit la bu nga xam ne kër war koo produire parce que yar ca àll ba lañ ko war a def wala ca fooraay lañ war a yar mais mbalit la mu bees la bu dugg ci nu buy poubelle yi ñu koy def ci saaku duñu ko tegal mais on est obligé de le prendre parce que boo ko fa bàyyee mu def ay jàll yoo xam ni da ngay mujjee jël camion di ko root donc cela veut dire que poubelle bi daal li ci ëpp solo li nga xam ni moom mën naa dem mooy li nga xam ni kenn amatu ci soxla parce que lu ci rëccee kër ga sax bala muy yegg mbëbës lu ci bari dana teg ci yoon bi ndax mbëbës bu fa àggee am na ñu nga xam ni fer bi intéressé ñii verre yi leen intéressé ñii li nga xam ne moom mooy plastique bi moo leen intéressé parce que xam nañ valeur am donc lu génn ci kër gi lu ci bari nag li ñuy suul néew na. nañu suul néew na est-ce que du sax ñoom yow mi ci kër gi yaa ngi sànni xaalis. bien sûr parce que lu nga xam ni yow plastique par exemple prix yi nga xam ne moom la ñu yi fi gën a siiw actuellement mooy entre 75 francs à 80 francs la ñuy jaay kilogramme bi yow loolu boo ko xamee boo dajale sa plastique boo taxawee xaar am na ñu koy jël si fer bi noonu moo tax fer mu gisatoo ko fenn. maa ngi dellu si ci loolu parce que dafa mel ni loolu yéen it am na loo xam ne xëy na boo leen ko ci dugaloon. ci seen budget. du ñàkk day gën a gaaw. Seydi Madani ñoom dañuy saytu bu ñu saytoo xalaat jox leen. yéen nag yéen na ci terrain bi. lan mooy jafe-jafe bi seen digganteeg mbalit mi ak population bi. jërëjëf Ngagne donc jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la technicien de surface yi am ci population yi souvent dañuy naan problème approche la mooy maanaam ñoom dafa ñi ci bëri wax du ñëpp nag mais ñi ci bëri dañoo am lu ñuy tuddee une absence de culture environnementale te boo seetloo
nettoiement bi dafa am ay code ak ay lois yu ko régir am na lu ñu tuddee le code de l'hygiène am na code de l'environnement mi ngi fi code des collectivités locales code bi interdit les sachets plastiques yooyu yëpp bu fekkee ni yow ki nga xam ne mooy produire mbalit mi xamu ko day jël lépp lay jaxase mélange bu wow beeg bu tooy beeg ménagère non ménagère chimique biochimique gravat lépp la ñuy mélanger même fi ñu lay defal mbal mi sa mbalit la ay paan yu xar ay saako yu tooy xepp ay carton yu tooy xepp ba pare nag dañuy xeex ak yow pour que nga jox leen ko ñu delluwaat ko encore seen kër maanaam ñi ngi jël ay germes di ko dugalaat seen i biiri kër. nan la xeex boobu nu muy demee ba dugalaat ko ci kër gi. xeex bi mooy maanaam tey dañ lay laaj saako bi ne la delloowaat ma saako bi parce que agent bi day jël saako bi da koy sànni ci biir. waaw nga ne ko joxaat ma sama saako dama koy delluwaat sama biir kër. est-ce que saako bi la ñu war a def mbalit mbala mbalit dafa am fu ñu ko war a def. mbalit dañ ko war a am fu ñu ko war a def ba li ñuy tuddee ay poubelles réglementaires pôles yi am na ay pôles yu ñuy jaay mooy poubelle réglementaire mais tey lañ lay wax ne la man sama li ma tal mooy dundal sama njaboot que wuti pôle boo xam ne 5000 francs lay jar 3000 francs lay jar or que xamoo ni yow soo ko amee di nga ñu dimbale ci benn fànn muy jafe-jafe aussi bi ñu gën a am muy absence de tri sélectif maanaam mbalit mi kenn du ko trier lépp la ñuy jaxase tey su fekkoon ne dañ doon trier mbalit mi dinañuy yombalal ñun suñu liggéey technicien de surface dinañ ko liggéey ci seen xel ak ci kattan ak seeni afiya mais da ngay ñëw ñu andi la mbalit moo xam ne mu wóor la ni ki la koy jox ak ki koy jël dafa mel ni ki koy jël jinne la te nee naa mbalit mi ay jinne jëluñu ko ay nit a koy jël. te technicien de surface bi ku dëkk ci kër la. voilà ku dëkk ci kër la yeewu ci kër choisir métier bi. parce que may faral xam kii bi xam luy mbalit moom it. xam métier bi parce que tamit soo ko bëggul doo ko def. ñun ñu ci def tey 20 fukki at ak juróom-ñaar nekkoon ci sensibilisateur nekk ci collecteur nekk ci balayeur nekk ci chef de secteur ba tey ñu nekk ci ay inspecteur ba war cee mën a créer tey ay syndicats c'est parce que li may faral wax ne y a pas de sot métier mais y a de sots hommes ñoom ñoo choisir ne ñun kat dañooy choisir pour setal dëkk bi waaye nag dëkk ci dëkk bi dafa dëkk bi moo ko gën ki nga xam ne nag mooy produire mbalit mi moom moo la war a jàppale de telle sorte que yow mi nga xam ne ni yaay ñëw di ko jël mu jàppale un partenaire. Par contre am na ñoo xam ne macha allah respecté na ñuy liggéey ci mbalit mi jox nañ leen seen gëdd de anam bi ñu leen koy joxee rek anam bu rafet la. ci ni ñuy génnee mbalit mi. ni ñu koy génnee anam bu rafet la yow da ngay gis ni bu wóor la ni mbalit mi ñu génne nii ki ko génn am ci emballage bu mu ko def ou bien teg ko ci pôle ki respecté na ki koy jël. par contre kon ñàkk xam dinañ ko xamee ci génne mbalit. mais dama ne ñun dinañ xam tey ñun ñu liggéey ci mbalit mi. dinañ xam ndax yow da ngaa pauvre wala da ngaa riche. mbalit mi ngay génnee ci lañ xam ndax ñii ñu ñàkk lañu wala ñu am lañu nee nañ mbalit dañ koy suturaal xam nga nee nañ mbalit du biir dafay wasin soo ko fi jëlewalee mu wane boppam léegi nag yow su fekkee ne yow suturaaloo mbalit mi yenn saa yi dañ ciy gis ay mbir yu doy waar yoo xam ne ci biir mbalit wala sax ñit bu ñu xamee ne kër gi day jaay drogue dinañ ko xam yéen di ngeen ko dinañ ko xam ci biir mbalit yi ñuy jël ci li ñuy génnee souvent da ngay gis ni bu ñu ko génnee di la ko jox gars yi avant ñu koy tuur dañ koy segg yenn saa da ngay gis nit ne la nee na de bul tekki sama saako bi bu ko tekki soo ne bu ko tekki rek automatiquement soupçon am na gars yi ne nañ d'accord dañ koy jël léegi dugal ko ci biir ber ko mu taxaw ne la tànk oto bi bennewu ko ba dugalaat ko ci biir léegi nag comme agent yi dafa am système bu ñu ubbee benn bi nga dugal ko ci biir ñu tëj nga dem ñu génnewaat ko suñ ko génnewaatee nag segg ko dinañ xam ndax ñii dañuy jaay drogue wala ndax ñii dañuy jaay seen bopp yenn saa yi dañuy xëy jékki-jékki gis ci ay préservatif gis ci ay seringue gis ci ay façon musiba yu ne ci biir am na ci ay kër yoo xam ne sax mais loolu est-ce que mbalit la. mais xam nga daf ci am ay mbalit yoo xam ne type de mbalit yoo xam ne ni normalement warul tudd ordures ménagères xam nga am na ay ordures yoo xam ne dañuy tudd ay ordures biomédicaux yoo xam ne yoolu mbalitu hôpital la yenn saa yi comme seringue yi ngay gis wala yoo xam ne sax dañ ko war a incinérer dañ ko war a taal mais lépp la ñuy jaxase ku ko war a def mais ki ko war a def mooy ki nga xam ne ni par exemple moo ko produire tey voilà effectivement kon mën nañ ko incinérer ci kër gi non mais waaw parce que tey bu fekkee ne yow amoon nga ay conditions yu la permettre nga incinérer waaw est-ce que am nga condition waaye nag te dëkkuwaay moo amul condition yooyu ok dëkkuwaay bi ñuy dëkkoo y a une proximité ba nga xam ne mënoo ko fa def boo ko fa defee dafa am lu ñuy tuddee une nuisance yaa ngi lor ñi nga xam ne ni environnement ñëw it moom it voilà effectivement donc mu chaîne la boo xam ne su fekkee ne yow sa wàll ba benn chaîne de valeur la benn maillon de la chaîne bu daggee rek dafay am conséquence maanaam la ko dëlee ci kër ga ci collecte bi ba ci transport ba ci décharge ba chaîne la
léegi lan ngay wax ñi nga xam ne yooyu nga tudd léegi seringues yeeg yooyu ñuy jëfandikoo nan lañ ko war a génnee comme mënuñu ko incinérer ci kër gi nan lañ ko war a def ba mu génn ba nga xam ne du lor ki koy jël. mooy li ma la expliquer rek ñu ber ko de telle sorte que ki koy jël mu jël ko ci anam bu mucc ayib yenn saa yi da ngay gis ñoo xam ne ay tessons de bouteilles ay verre la ñuy génne dugal ko ci biir wala yenn saa yi jël ay moule suuf gravat dugal ko ci biir. il nous est arrivé sunu agent yëkkati ay fûts de 200 litres yëkkati ko mu toj seen phare dans l'exercice de leur fonction mu am aussi ay problèmes yoo xam ne dama ko yàgg wax da ngay gis ay kër yoo xam ne yu bëri Dakar amuñu toilette amuñu WC gannaaw kër yi ci ay mbuus lañ koy def. di ko génne dugal ko ci biir mbooli ci pôle yi mais ñi koy jël bu fekkee ne yow sa wàll bopp amoo respect ak considération bi war. kooku àqal sa diggante ak ki nga xam ne moo koy jël moo tax dama naan technicien de surface yi ku leen jurul yërëm leen ku leen julul war leen a jox seen cër parce que c'est des citoyens modèles c'est des citoyens d'honneur man je me rappelle très bien jour bi ma njëkkee andi oto mbali Liberté 4 mënuñu woon concevoir nga nekk un boy town nekk un jeune oto mbali ne pim klaxonné ñu génn dajeeg ñun yaakaar nañ ñi koy jël ay extraterrestres lañ ou bien ñoo xam ne ne ils ont choisi la facilité ou bien ay bolle puy de lañu ou bien ay nit yoo xam ne ne bugguñu tekki or que boo gisee par exemple ñun loolu mooy suñu contribution à l'édifice national defuñu Barça barsax mais dañoo jël honnêtement ne kat lii mooy sunu participation parce que bi SIAS amee problème ñëpp gis ni débordement am na ci quartier yi il a fallu que ndem si yàlla Mamadou Diop yàlla na ko yàlla yërëm moom ak ndem si yàlla Amakodou Ndiaye ñu créé woon fi benn association bu mag bu tudd CAMCUT la coordination des associations et mouvements de la communauté urbaine de Dakar ñooñu ñoo doon dugg ci quartier di sensibiliser ne leen léegi oto bi dootul ñëw chaque jour ñetti yoon lay ñëw ci semaine bi léegi ñu xaaj Dakar en 2 parties li ko dalee Cap Manuel ba Gueule Tapée ñoom ñoo doon collecté les lundis mercredis et vendredis li ko dalee Gueule Tapée nag ba dem ci banlieue bi ñoo doon jël mardi jeudi et samedi dañoo sensibiliser léegi nag bi sensibilisation bi jeexee nag ñu ne leen mbir mi léegi nag laal mbalit la ko bëggatul bàyyi. jërëjëf maa ngi ci dellu si léegi ci leeral googu ci biir kër yi dañuy dem rek ci reportage bu njëkk bi comme ça ñu indi ci xalaat ci li nga xam ne mooy eaux usées yi nga xam ne mooy ball ci mbedd yi ñu seetaan ko dellu si. c'est normal puisque poubelle baa ngi sama wet balaa ma kaa sànni si mbedd bi kay moom ma sànni ko si poubelle bi moo gën. parce que ñun civilisation bi si ñun la war a njëkkee ndax foo dox di nga gis poubelle mën nga ko sànni si poubelle bi parfois mbalit yi sax day dem ba si kii yi égo yi daf fay dugg te bu ko defee ndoxu taw bi du mën a jàll waaw bu ñu gënee daal fu ñu gis poubelle daal sànni ko fa mooy gën daal. ndax ñun dañuy yendoo naan café sama genre gi da ngay naan sànni si mbedd bi keneen naan sànni si mbedd bi kañ lay set gaa yi ngi xëy di bale mais mooy loolu incivisme bi daal bëri na. bu ñu sañoon daal ndax dëkk bee ngi développé affaire yee ngi changé ñu changé suñu comportement daal. waaw ñun boo gisee lan moo ko waral dañoo nekk ay taalibe kër Seydi Djamil ñu formé benn association boo xam ne mooy groupe lay sëñ bi moo ko formé wanal boppam groupe lay mooy ñi nga xam ne chaque fin du mois dañuy ñëw defar kër sëñ bi lay ko ba mu nooy nepp salte du fi nekk am du fi am ñun ñu am nag ñoo xam ne dañoo engagement muy maire bi muy suñu yaay benn soirée mu jàppale ñu chaque ajjuma ñu am ñu volontaire wu ne chaque ajjuma comme ñee chaque weer bu dee la ñuy ñëw ñun ñu volonté wu chaque àjjuma dañuy ñëw comme ni ñu dañ fiy xadaratul juma di fi def lépp bu ñëwee defar ko ba mu set defar si kaw defar si suuf fobeere defar lépp fobeere wàcc si suuf bale ba mu set génn si mbedd mi parce que xadaratul juma dafa laaj set ak sell tarixa Cheikh moo ko laaj après ñun ñëw volonté loolu ñun nag li ñu leen di ñaax mooy ñun ñëpp nañ defar su Sénégal baaxee ñun ñëpp la baaxal su yàqoo ñun la yàqal parce que comme dañ ne pays teranga la te ñun ñu baax ñëpp fi lañ tëdd ñu Sénégal li ñu am ñun rek la ko yàlla may maam Seydi Hadji Malick mu ngi fi maam borom Touba sëñ Moustapha Sy Jamil mu ngi tëdd fii Dakar loolu ñun rek ñun ñoo ko am kon bu ñu sellalee dëkk bi rek lépp dañuy sellal lu ñu ñaan yàlla dañ koy nangu mais nañ ci gëmee pas-pas ak ngëm-ngëm te mu nekk yàlla kese. si chaque fois nii bu booy wàccee ne dañuy bale fii nii yëpp dugal ko si poubelle bi quoi waaw xam nga fan yi tamit ak taw bi nii moo tax liggéeyuñu quoi waaw moo waral place bi xaw a mel nii quoi waaw mais sinon du mel nii quoi. waaw ñun bu ñu wàccee dañuy bale bu ñu xëyee suba chaque fois booy dañuy bale quoi mais nawet bi daal moo tax bale wuñu quoi waaw chaque fois ñun sac la ñuy wut def si mbalit yeeg yooyu noonu quoi waaw. loolu moom baaxul dëgg fa neex yàlla Sénégal dafa doon dëkk boo xamante ni tamit daa soxla set dëkk bu ñu war a kii la daal bu ñu war a defar la
waaw comme yeneen dëkk yi boo yoree sa sachet wala sa mbuus utiliser ko ba pare da nga kaa war a sànni ci poubelle bi sinon tamit nga xool foo xamante ne daal mën nga kaa téye ba gis benn poubelle daal nga sànni set daal ci jikko la boo setee naturellement buñ la gisee nii dañuy xam ne kii moom fu set la am na ñoo xam ne tamit comme setu ginaar lañ koy def da ngay buñ la gisee physiquement nii da ngay set mais tamit ku dem ci sa ruq tamit nga xam ne yow moom setoo. jërëjëf mbokku téléspectateur ITV ci émission gam-gamle dellu siwaat nag reportage bu njëkk baa ngoogu ñu waxtaane ko ci jëm ci mbalit yi sëñ Alassane dégg nga population bi est-ce que bu ñëpp meloon ni niñ koy waxee nii seen liggéey du gën a yomb. jërëjëf Ngagne waaw loolu moom defe naa en tout cas reportage bi mooy li mu wone mooy am na ñu nga xam ni bëgg nañu jàpp ci salubrité publique bi parce que bu njëkk bi ki njëkk a wax fi mu teg loxoom mooy ci wàllu déjà mbalit mi ñuy teg ci mbedd mi mooy naan sa café sànni ci mbedd lekk sa gerte caaf sànni ci mbedd mi daal moom defe naa mooy poubelle bi njëkk bi ci Ndakaaru moo njëkk sax poubelle ci kër yi ndax lu neex waaye jël sànni ci mbedd comportement yooyu bu ñu ko bàyyi woon kiy bale ki nga xam ni bis buy yeewoo day xëy di bale par exemple Sénégal bokk na ci réew yu nga xam ni bis bu yàlla sàkk dañuy bale te alors que bu doon am na minimum de civisme nit ñi seen comportement mu doon des comportements éco-responsables jarul bis bu yàlla sàkk ñuy bale mbedd yi beneen bi moo tax personnel boo jël pour bale du doy ndax nit ki day bale ñuy sànni ci kawam beneen bi wax nañ vraiment génn na li ñuy wax l'apport des acteurs communautaires mooy association yu àndandoo ngir setal bari na fi initiative yi am na dëkk yu bari ci biir Sénégal ñu nga xam ni ci alxamis yi la ñuy daje di bale buñ dajalee teg ko ci fayu saret teg ko ci dem yóbbu ko ca sën ba donc ñu am na vraiment y a des initiatives yu nga xam ne mi ngi génn même ci presse bi Facebook diggante Facebook yéeg diggante kii yëpp da ngay gis challenge yi fi ñu toll challenge yu bari am na yu nga xam ne day wane ni nit ñi ngi jël conscience parce que changement de comportement plusieurs étapes la fii wag jëloo conscience que ni li ngay def baaxul nekkagoo ci yoonu sensé parce que boo jàppee ni li ngay def rafet na boo jàppee ni li ngay def lépp tegu na ci yoon soxla woo changé mais bis boo jëlee conscience que ni li ngay def baaxul yaa ngi teg nga jéego bu njëkk ngir soppi sax ci nag moo ci am solo donc moom mooy jeexitalu changement de comportement donc loolu vraiment li ma jàngat ci image yi ma gis nit ñi bu ñu changé woon doxalin liggéeyu mbalit yomb mais fii wag doxalin yi soppikuwul jafe-jafe la ñuy am budget bu dul doy loo def ci xaalis du doy parce que mbalit mi dañ koy fayaat donc pour ñu mën koo pour mu mën a woyof ci nguur gi koy fay mais nit ñi dañoo war ku ci nekk see war a dugal sa loxo. contribution waaw contribution ñu ngi bale toujours te du set. mbalit am na dandal. ba dand. dem ba foo xam ne sax yéen da ngeen am jafe-jafe pour dindi fa situation boobu. ñu ngi bale toujours kii lan mooy causé loolu. waaw li ko waral mooy comme bale dandal bi ngay wax nii souvent daf ci am ay zones yoo xam ne ñu dañ la tuddee ay zone de pré-collecte zone la yoo xam ne oto bi mënu faa accéder. mënu faa ñëw léegi nag dañuy lëkkaloo ak association yi ak groupement yi ñoom souvent ay GIE la ñu formé wu pour que au moins wut ay charrette ou bien ay pousse-pousse dugg ba ci biir quartier yi di ko fa génnee pour teg ko ci grande artère yi mais par contre dañoo gis ñenn ñi dañoo jël sa mbali bi di ko sëkkee seen buntu kër ci banlieue bi surtout gis nañ ni am na ay zones yoo xam ne dañuy tuddee des zones non aedificantes noonu yoo xam ne nit waru faa tabax nga gis foo xam ne canalisation moo fa jaaroon nga sëkk ko dëkk fa léegi nag bu taw bi ñëwee mu inondé bu commencé inondé léegi nag mbali moom nga xam ne ni moom la nit ñi di produire moom lañ dañuy jël souvent di ko sëkkee seen i buntu kër mu leen andi ay jàngoro da ngay gis plastique bi te nee nañ plastique dina toog plus de 400 ans du seey mbuus moom du seey du mës a seey te ñu ngi produire presque 5 millions de sachets plastique chaque jour te day gën a enfoncé wu ci suuf dafay gën a yàq nappe bi la nappe phréatique fi nga xam ne tey par exemple tey boo xoolee fu mel ni Mbëbës tey bu ñëwee ba ne gis ne Mbëbës tey nekk na une bombe écologique
nit ñi dem nañ ba nay gis nañ la nappe phréatique fi nga xam ne fii de ndox mi naanukaay bi tey mi ngi commencé suer parce que mbalit dafa am benn liquide bu tudd lixivia boo xam ne ni day wàcc day dem ba laal nappe bi day gas rek voilà day gas donc muy wane ni ci wàllu mbalit dafa am solo dafa am solo de telle sorte que foog ñu am ay schéma d'organisation yu ñuy permettre tey am ay oto am ay concessionnaire am ay techniciens de surface ba pare ñu tracer ay circuits de ramassage par contre am na ci ay secteurs yoo xam ne ni ay dëkkuwaay yu bees la kenn jëlagu leen en compte moo tax tout le temps ni ñuy wax ne ñi nga xam ne ay sancaan yu bees lañu nañu yëglu pour que au moins ñu lëkkaloo leen ci circuit bi nga xam ci schéma d'organisation bi nga xam ne moom la ñu mettre en place parce que soo ko defulee mooy favoriser les dépôts sauvages yi ngay gis ci grandes artères yi te loolu yëpp li ko favoriser mooy que souvent ñi nga xam ne ni seen i mbali oto yi mënu koo jël ñooy jël charretier yi jox leen te charrette bi bu dëkk Dakar du fi jóge di dem ba Mbeubeuss souvent dañ koy këpp ci li ñuy tuddee la boucle de Dakar muy ci corniche bi ci VDN bi ci yenn artères secondaires yi nga xam ne ni dañ leen koy yombal ba pare aussi muy créer li ñuy tuddee ay dépôts récurrents loolu lan moo leen ci mën a fekk ñiy def loolu mais loolu dañ leen di war a daan parce que le dépôt d'ordure sur la voie publique c'est un délit la mais tey su fekkoon ni masla bi fi nekk ci réew mi moo tax tey nit ñi loo wax ñu ne mbedd bi mbedd buur la te buur du fanaan ci mbedd mi waaw ka nga xam ne nag moo koy liggéey ou bien ka nga xam ne nag moo war a produire mbalit mi ñoom tey dañoo état bi état moo am mission régalienne fexe ba wut comme par exemple tey ni fi UCG nekkee war a saytu balayage bi ak collecte porte à porte bi Dakar kese du Sénégal même capitale régionale lan moo lay tort booy dugg ci dëkk mooy mbal mi ngay gis ci booru trottoir yi mooy wane ni infrastructure yi nga xam ne tey moom la ñu bëgg dafa war a méngoo ak jamono parce que du moment que tey ñu ngi wax Sénégal zéro déchet mais zéro déchet warul nekk slogan zéro déchet dafa war a nekk un état d'esprit dafa war a nekk une vision dafa war a nekk une vision à court moyen long terme tey ñu ngi wax valorisation foog mbal mi ñu valoriser ko recycler ko tey créer ko de telle sorte que tey au moins mun nañ ko soppi dafa am leneen lu ñu ci def mais balaa ñu wax loolu yëpp tey ñun ci secteur bi ñu nekk nii il faut que ñi def li ñuy tuddee la valorisation des techniciens de surface d'abord nga valoriser ki ciy liggéey teg ko ci condition mettre ko ci dans les conditions de performance une mission des moyens mu am les moyens de sa politique moyen matériel bi nga jox ko un matériel de qualité nga fay ko salaire bu baax mais pas que nga koy fay ay salaire de misère yoo xam ne tey li may faral di wax ne toucher un salaire et percevoir ça fait deux ils ne font que toucher le salaire bon léegi foofu damay ñëw tuuti sa liggéey yow ñi nga xam ñoom nga ëmb parce que léeg-léeg dañuy bu gars yi di wax ci affaire mbalit bi dafa mel ni Dakar rek la concerné yow sa kii Sénégal gépp la ak tamit région yi nan ngay liggéey ak ñoom yan jafe-jafe ngay am lañ lay wax ci information. effectivement ci région yi ñun am nañ fa ay antennes régionales. comme ñun syndicat national la ñuy wax am nañ fa ay délégués yoo xam ne ñoom ñoo ñu nekkal au niveau des autres pôles déjà lu mel ni pôles yi UCG créé lu mat juróom-ñaari pôles ci capitale régionale yi. bu ne capitale régionale yooyu tey boo fa xoolee tey mënoon nañ ne tey waroon na mun a def benn maillage national. boo nga xam ne ni. ñëpp lay concerne toutes les capitales régionales lay concerner donc dinañu permettre tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir capitales régionales yi à l'image de Dakar parce que Dakar dafa am benn spécificité mooy que c'est la loi de 2002 moo ko jox lii mu am nii ci wàllu ay concessionnaires plus de 350 oto yuy daw ci biir Dakar waaw plus de 25 concessionnaires ba d'ailleurs sa fan yi depuis le 22 gis nañ ne am na benn appel d'offre bu bees bu ñu def pour que ñu wut ay concessionnaires yu xarañ parce que nettoiement coût la c'est des moyens financiers c'est des moyens humains. yu xarañ kon li fi nekkoon xarañul. ñu gën a xarañ parce que tamit waroo wut oto boo xam ne ni dafa daw France 50 ans. nga indi ko fi nga andi ko fii muy saxaaral nit ñi ou bien lépp lu mu yeboon dana ko këppaat ci. léeg-léeg mu paan ci diggu tali bi. léegi nag appel d'offre bi. waaw dafa am cahier de charge. dañuy xool qualité oto bi. voilà ci cahier de charge bi dañuy xool ndax yow sa garage bi nga am. méngóo na ak parc automobile bi ñu soxla. ndax. oto yi méngoo na ak liggéey bi nga xam ne ni moom la UCG joxe ñaareel bi aussi est-ce que waa ji am na les moyens yu ko permettre tey au moins mu régler ci zone ak département bi ñu ko jox
concessionnaire moo lay jox chauffeur. concessionnaire bi moom voilà donc soo xoolee. ñu moo lay jox chauffeur. effectivement li ñu lié mooy concessionnaire moom mooy gérer chauffeur bi. waaw ak ki ànd ak chauffeur bi. ak ki ànd ak chauffeur bi. waaw UCG nag mooy jël personnel bi mettre ko à la disposition de. est-ce que ki yor oto bi. ak ki ànd ak oto bi. yor nañ jikko ñiy jël collecte bi. waaw léegi nag souvent dina ci am ñoo xam ne am nañ conscience professionnelle. su léeg-léeg ñu gis ci ay soir non day am xam nga yàlla dafa def ñu bëri dañoo yaakaar ne ñi borom oto bi moo embauché ñi ciy liggéey. voilà or que ñi ciy liggéey li leen lié mooy budget moo ñu lié budget bi fay concessionnaire bi budget boobu mooy fay technicien de surface yi. donc UCG mooy fay concessionnaire bi di fay technicien de surface bi. léegi nag ñoom suñu ñëwee dafa war a am li ñu liy tuddee une synergie d'action dafa war a am benn genre lëkkaloo bu fekkee ni par exemple tey ñoom amul harmonisation des efforts harmonisation des positions ñu dem ba ci biir circuit bi or que ñun ñuy jàppale askan wi au contraire ñun ñooy teg askan wi ay coono su fekkee ne par exemple chauffeur bi ak technicien de surface yi ñu ngi xuloo ñu ngi xeex mais askan wi ñoom ñooy njëkk a jaaxle. waaw kay est-ce que foofu jarul léeg-léeg bu ñu lay affecté ci yooyu yow chauffeur bi ak kii ànd ak oto bi ñu former la ci loolu ba pare est-ce que jaru ko parce que tamit léeg-léeg ñu gis situation yoo xam ne da ngay xam ne ñii di collecté mbalit bi ak chauffeur bi ànduñu bokkuñ jikko. jërëjëf Ngagne. man je pense que formation bi ak sensibilisation bi amul ku mu war a bàyyi ndax kooku benn maillon la. et benn la ci maanaam ki nga xam ni mooy dawal oto bi ak ki muy àndal di liggéey. bu ñu déggoowul danañ bàyyi point de collecte yu bari. te kan moo ciy gaañu askan bi. askan bi donc liggéey bi moom dafa war a doon loo xam ni dañ koy waxtaanee ñu sensibiliser leen parce que tamit liggéey bi mënuñu koo def te nit ñi comprendre lan la ñuy liggéey. loolu sax yanwul maanaam liggéey loolu nit ta xamul li muy liggéey. moo tax nag UCG bon jug na ci nag parce que taxawal nañ benn unité mooy unité de veille et de sensibilisation bi ma lay wax bu nga xam ni lii rôle am mooy sensibiliser aux différents échelons yëpp yi nga xam ni concerné na mbalit ci kër gi dañuy def ay porte à porte il y a 90 agents yu nga xam ni actuellement déployé nañ leen yu nga xam ni dañuy def porte à porte dañuy def sensibilisation groupée ci marché yi ci jaayukaayu xar yi ci tabaski bi gis nga leen fépp. ñu sillonné vraiment toute la région de Dakar te seen liggéey yamul ci Dakar parce que comme Dakar xam nga lu tax ñu teg seen loxo Dakar mooy Dakar moo amagum dispositif bu nga xam ni parce que nit mënoo ñëw di ko sensibiliser naan ko bul tuur mbalit te indiloo ko oto yu ko jëlal mbalitam. actuellement ak comme ni ko Madani waxee ak li nga xam ni moom mooy sunu déploiement bu bees bi ak marché de nettoiement bi région yi en tout cas toutes les capitales départementales dañ leen di jël en compte actuellement dañu am oto yu fay collecter chaque jour ainsi de suite donc bu boobaa mën nañu aussi déployer sensibilisation boobu ci foofu parce que tamit mooy tax nit ñi gën a woyofal liggéeyu ñi nga xam ne ñoo jël mbalit. ñooy jël mbalit bi. parce que fii nit ñi xamuñu. waaw beneen nit ñi xamuñu. waaw nit ñi mënuñoo nit ñiy liggéey ci mbalit mënuñoo noppal. beneen jafe-jafe mi ngi ci mbedd mi. dina gàllankoor kii jël mbalit mi ndax loolu dañuy dem ci ndox mi nga xam ne mooy ball ci mbedd mi tey jóge ci foos yi. tuyau bu toj. ndoxu foos bi ball te xesew xunn ñoo ngi ci quartier Arafat bi nekk Grand Yoff file askan wi di wax lu metti li ñuy dund ndax tuyau bu toj booba ba léegi am ab diir. bon ñun dañu am problème bu rëy fii parce que bon année 90 dañ fi defaroon ay canal yoo xamante ne jamono ba population bi tollagul woon nii quoi mais nu ñuy gën a dem population bi di gën a bëri ñu dem benn jamono boo xamante ne canal yi dañoo mujj xat par rapport ak population bi nga xamante ne moom lañ prévoiroon. malheureusement nag léegi nag mënuñu toog une semaine boo xamante ne ndox bi du ball. si bile koñ ginnaaw xet gu bon gi ndox mi dafa sax gën a jafeel dem bi ak tikki bi li leen nag tax ba askan wi jaaxle gane si leen rawatina si seen wérgu yaram. ñun amul solution bu nga xamante ne suñu moyen toll na ko def nañ ko parce que canal yi dafa gënoon suufee ni ñun ñoo doon jël suñu moyen bopp suñu énergie di daje canal yi di ko aj mais ñun suñu moyens yi vraiment nekkul moyen yoo xamante ne mën na ko fi jëlee parce que loolu du ay moyens yu ndaw. problème bi mooy defar ko carrément éradiquer ko ci koñ bi mooy ñu ñëw ñu wàqiwaat tiwo yi defal ñu si ay tiwo yi nga xamante ne moo tolloog population bi fi ne. fii lu ñu fi def bëri na gis nga nu mu mel nii ñooy jël suñuy moyen andi ay moto pompe di pompe ndox bi muy dem gars yi dañuy dugg ci biir ndox bi gis nga booy bele nee toog da cee dugg ba feebar tout le temps mu ngi ci biir ndox bi gis nga bu tawaatee nii affaire day gën a génn day ball ñëppay jóg dañ ciy nekk guddeeg bëccëg di ci kër ngir saafara seen jafe-jafe askanu Arafat di woo kilifa yi
rawatina ñi ngànk wàllum cet gi. commencé ko ci Macky Sall président de la République ak ki nga xamante ne moom lañ dénk wàllu assainissement Sénégal ñu ut ay pexe yi nga xamante ne waxuma la sax si koñ bi mais ñu jëlee ko Sénégal yëpp du yoon Dakar nekk presqu'île ay ndox di taa fii nii fii foo jubal 5 kilomètres océan Atlantique ngay dem direct suñu ingénieurs yi nga xamante ne tamit la ñuy jox ñuy defar ay canal ak yooyu nañ ñuy dimbale ngir yàlla war a suuli ñiy bañ di luubal alal bi te xam ne liñ siy lekk noonu ñu ngi si lor askanu Sénégal. si Arafat kàddu gi daanaka benn la askan wi li ñu jàpp mooy jumtuwaay yi ñu fi tegoon ngir jàllale ndoxu foos yi daanaka àttanatul askan wi fay yeewoo waaye itamit ñoom ñii di nakalu taxawaayu ñenn ñiy fatt canal yi. jërëjëf mbokku téléspectateurs yu TV yi ci reportage boobu nga xam ne dem nañ gis ko ci gox boobu ci Grand Yoff ONAS ak mi ngi ci ONAS nag boobu ak léegi ñu ngi ciy topp di wax ak moom ngir mu ñëw wax nun lii yan pexe waaye xëy na yoonu jam ñaajo bi jaabante bi ci la ñuy indi lay lay loolu la ñu mën a wax ndax war nañu képp ku ñu mën a waxal ci ONAS nag day gàllankoor liggéeyu UCG gàllankoor googu lan moo gën a jafe ci liñ leen di gàllankoor ñoom. li ci gën a jafe da ngay gis fosse septique yi bu commencé taw wala en pleine collecte muy taw nga gis ku génnee mbalitam déjà population am nañ ci part de responsabilité. ku génnee mbalitam di ko këpp ci ndox mi pour que mu dem bu demee ci biir lay dugg encore ci biir fosse yi lay duggaat. ndox ma taaju génn ci fosse ba. effectivement donc jikko yi tant que soppi wuñ jikko yi damay naan. bu ñu fi andi woon société bi gën a rëy ci monde bi te jikko yi soppeekuwul liggéey bi du mën a dem te aussi ndox yooyu aussi dafa dem ba en fin de compte dañoo gis ni le réseau d'assainissement dafa vétuste réseau yi dafa màgget. yu ONAS yi. yu ONAS yi genn wàll yëpp dafa màgget dëkkuwaay yi aussi tamit da ngay gis ni fi ñu dëkk place ndox la bu ñëwee ndox du bàyyi yoonam su ñëwee daf fay tag léegi nag ñun yenn saa yi aussi oto yi dañuy ñëw du ñu sax mun a accéder. voilà. foofu laa bëgg nga accentuer foofu. voilà parce que li tax oto yi du ñu mën a accéder. da ngay gis zone boo xam ne mu wóor na bu fa oto bi duggee dafay ngiru oto bi dafay préférer taxaw ci grande artère bi klaxonné. ndax ndox mu ball. ndax ndox mu bëri jóge ci foos wala sax ndoxu taw. waaw wala ndoxu taw mu taa. te ñu waroon koo manq. voilà duñ ko manq duñ ko def dara léegi nag yooyu non seulement dafay favoriser ay jàngoro. dafay favoriser encore ay dépôts sauvages. parce que nit ñi dañuy ñëwaat këppaat fa ci mbalit. yéen am ngeen lëkkaloo ak ñoom. boobu di communication bu jàll seen diggante. bon malheureusement xëy na peut-être au sommet. mais ñun ñi nga xam ne ñooy les acteurs de terrain yenn saa yi dañu li ñuy gën a jaaxal mooy da ngay gis par exemple ci wàllu canaux à ciel ouvert dañuy ñëw curer canaux yi. au lieu que ñëw yóbbu ko mais foofu lañ koy bàyyi. teg ko ci kaw tali bi ndox mi ñëwaat encore jàllalewaat ko. ou bien poussière bi ñëw. delloowaat ko fi ngeen ko jëlee woon effectivement donc. sëñ Samb est-ce que jotul. seen ak diggante ak ONAS dafa mel ni communication bi jàllul te yéen a bokk li ngeen di def lii day mbalit mu dëgër lii day mbalit mu ndoxe waaw mbalit mu ndoxe mi yéen du yéen a ko war a jël ñi ko war a jël mooy ONAS est-ce que jotul communication boobu nag nga xam ne ñoom bu ñu fasee curer ciel ouvert yi ne leen nag ñu ngi zone sangam nga xam ne buñ koy génn rek ngeen koy collecté. waaw jërëjëf Ngagne. waaw loolu moom defe naa réew yi nga xam ni yëpp am nañu jéego yu rëy yu ñu jox ci wàllu mbalit parce que comme ni nga ko waxee déchet solide ak liquide la kenn mënu leen a tàqale bii bu doxul bi ci des du dox canaux yi bu ko mbalit mu dëgër mi fàttee ndox mi du dem mbalit mu dëggal ndox mi bu nekkee ci tali yi mënoo bale mbalit ndax ndox ma da ko muur mënoo dugal camion bu collecté donc liggéey la bu nga xam ni pour man li ñuy wax l'assainissement c'est global dañ ko war a lëkkaloo bi moom dafa mënut a ñàkk parce que kenn mënut a dem bàyyi sa morom mais nag comme ni ma koy waxee soo ba tey lu ci bari nag am na luñ fi wane nii suñu comportement yi parce que nan la ñuy benn bi mën nañ ñi c'est technique peut-être quartier yi bañ ciy defar réseau d'évacuation yi boobu fekk na quartier bu ne en tout cas kër yi bi gën a kawe benn étage la mais léegi foofa da ngay ñëw ci quartier bu nga xam ne fu ñu ni woon benn étage lay yem nit ñaa nga ca 4 étages 5 étages ñooñu ñëpp dëkk ci kaw mais dañuy produire ndox te dimensionnement bi ñu defoon ci
canaux yi mënut a jël loolu yëpp looloo tax nag mbali bi di am ak aussi mbalit mi wala suuf si nga xam ne moom mooy dugg ci biir canaux yi di ko fatt donc souvent loolooy indi kii li nga xam ne moom moo ne ci problème réseau yi di génn ak yooyu sous-dimensionnement bi wala des obstructions yu nga xam ni curé wuñ ko à temps wala am na ñeneen ñu koy ubbi di ci parce que bari na lu ñuy gis comme ni ko ma daan di waxee buy tawee nit ñi ubbi seeni foos tibb mbali mi tibb ndox mi di ko sotti ci canaux yi wala nit ñi fi ñuy jaayee yëpp boo rombee nit ñi ci kaw ci biir ni égo yi la ñu sotti seeni ndox segguñu ko defuñu ko dara mu koy fatt donc cela veut dire que boobu ba tey dañuy wax tàmbalee ko mooy comportement nit ñi suñ gañ fii wëg soppi wuñ ko résultat yi ñu bëgg ci réew mi mënuñu ko am résultat yi duñu am nit jikko duñ ko jikko yi dina fàtt résultat yi dafa am côté boo xam ne tamit dama daan gis ci jamono dafa daan rompe marché am na marché yoo xam ne 14 heures dañu war a vider les lieux léegi marché presque 24 heures sur 24 heures au Sénégal man dama daan toog ba dégg 6 heures kii bi sonné ñu rompe ñëppay tëj kuñ fa fekk dañ lay alamaan léegi seen jafe-jafe marché yi nga xam ne dañ ko daan raxas nga xam ne dañ daan dindi mbalit mi nga xam ne 14 heures après midi marché daawu ca jaay am na ay marché ngoon loolu est-ce que dafa bokk seen liggéey mbala daf fi deñ ak seen jafe-jafe ak marché yi. bon yàlla dafa def gestion des marchés c'est dévolu aux collectivités locales mairie yi ñoom ñooy gérer marché yi. ñoom lañ ko dénk léegi. ñoom lañ ko dénk ñoom ñoo ko war a gérer te ñun suñuy agents yi amuñu droit dugg ci biir marché yi jël mbal mi fa nekk muy benn ñaareel bi organisation marché boo gis am na comité de gestion. xoolal li xew barki démb Tëngéej. marché Tëngéej bi il a fallu que ñu tëj ko pour que non seulement génne mbal mi fa nekk. mais salte bi newoon ci biir loolu depuis 1950 nga xam ne kenn mësu ko nettoyer donc marché yi moo posé problème au Sénégal li nga wax ni lu am la parce que marché dafa war a am heure xëy ak heure wàcc mais boo demee Europe ñun dem nañuy Rome mu am à 13 heures ñëpp wàcc pour permettre agents yi mën a def seen liggéey muy balayeuse mécanique yi ak yi nga xam ne ni moo koy raxas. gis nañu fan yi UCG am na matériel bu bees bu mu réceptionné ci wàllu balayeuse mécanique ci wàllu machine yi nga xam ne tey dafay raxas tali bi mais loolu dañ ko war a njëkkee ci sunuy marché parce que tey bu fekkee ne mairie bu ne compétence ñeneen nettoiement compétence transféré la ci collectivités locales yi. te collectivités locales yi ñoom li ñuy jooy mooy nee nañ état daf leen a transférer les problèmes waaye moyens financiers état moo ko téye. ñoom it dañu am ay techniciens de surface. dañuy am ay techniciens de surface. ah kon technicien de surface yi bokkul agent mairie boo gis agent commune boo gis am nañ ay agents du nettoiement yi nga xam ne ñoom ñooy gérer seeni marché gérer li ñuy tuddee souvent les artères secondaires yi ne ci biir commune. ñoom it dañu am fu ñuy collecté. après voilà yóbbu mbëbës. léegi nag non ñoom bu ñu ko collecté. waaw par exemple bu dee ci biir marché bi. dañ koy génne. teg ko ci grande artères yi. bàyyi ko yéen. voilà bàyyi ko ñun bu ñu ñëwee ñiy balayee ak oto yi jël grande artères yi. parce que bañ nañ ko ba am nañ benn équipe bu ñu tuddee la BIR. la brigade d'intervention rapide. kooku mooy jël les grandes artères. souvent moom mooy dem sax en appoint jàppale marché yi ren ci tabaski bi. ku wax tabaski wax surproduction d'ordures. ku wax tabaski wax occupation anarchique de la voie publique. ñëpp gis nañ ne bi tabaski bi jotee à 20 jours oto yi mënuñoo jaar ni fépp ay nit la. da ngay gis bu marché yi rompé. ay sën ngay gis ci digg tali bi mais ren effectivement ni ko Alassane waxee avec UVS unité de veille et de sensibilisation fexe nañ ba sensibiliser les marchands tabliers les marchands ambulants fexe nañ ba sensibiliser ñi dëkk ci aux abords des grandes artères ñooñu permettre marché bu mel ni marché HLM bi nga xam ne ni mooy l'un des marchés les plus grands de la sous-région marché bi dañ doon toog une semaine pour que mu set ci 24 heures lañ ko nettoyé après le lendemain de la tabaski lañ nettoyé marché HLM en rapport maintenant avec les mairies donc lëkkaloo bi war a am mooy que am na ay mairies yu comprendre sunu mission. mooy que saa yu fête amee ou bien saa yu rassemblement amee dañuy lëkkaloo ak UCG ñu trouver des voies et moyens yu ñuy permettre au moins ñu ne tey lan la ñuy xayma ci wàllu personnel bi lan la ñuy xayma ci wàllu matériel bi ak lan la ñuy xayma ci wàllu finance pour motiver ñi nga xam ne ñoo koy liggéey. très bien ci reportage mujj bi nag ñun ñëpp koy bokk lii pour dànkaafu nit ñi la pour xamal nit ñi ne am na loo xam ne jaaduwul rafetul
ñun ñëpp a ko bokk te moytu ko ñu dem dellu xool reportage bu dellu si. nawet bi tàmbali na biig ci guddi fii ci ndakaaru mag ñi daan nañu wax ni ginnaaw taw dëkk bi day neex a doxantoo waaye jamono jooju wuute na lool ak li ñu nemmeeku jamono jile ci mbeddi ndakaaru yi loolu nag jaaxal na lool ñi dëkk ci pencum Tilène fii ci Médina. léegi lu ñu mujj woo oto bi gis ngeen ko oto bi ñëw di ñu manqal ndax tali bi benn égo demul waaw benn égo demul nit ñi seen bopp nag dinañu sonn gouvernement bi dina sonn ñun artistes yi dinañu sonn délégué quartier yi dinañu sonn population bi dinañu sonn ndax nit ki pour nga delloosi ko si boppam moo yombatul dañoo amatul yar. lu ci bëri nag taw bi aw lay doon ci ñiy pataxluwaale ngir manqaale seeni foos. su fekkee ne seen kër yi bouché na ñu profité ci gaaw dindi kii yi bu kubéer yi su ko defee ndox mi mën a évacuer mu ànd ak salte beek yëpp daal di dem ci tali bi. dëgg-dëgg ndox mu salte lay doon dëgg-dëgg ànd ak xeeñaayam ak yëpp. màggetaayu yoon yi ndox yi war a jaar itam bokk na ci li koy gën a yokk. égo yi dafa yàgg ndax égo yi ba ñu nekkee xale la ñun temps français booba temps la ñuy defar égo yi te égo yi bi ñu koy defar calculer ñu woon population bi surtout Médina. canalisation yu fatt wala ñàkk gu yaru ñenn ñi lu ci mën a am daal ndox yi taa ci mbeddi ndakaaru yi dina gën a yokk ak tàmbalib nawet bi bu yàggee nag mën naa dem ba jural askan wi ay jàngoro yu ci mel ni sibiru. jërëjëf mbokk yi foofu la ñuy jeexalee ci waxtaan boobu ONAS ñëwaat na gis nga ONAS ma googu xam nga ONAS UCG mënuñu ñàkk lëkkaloo loolu tamit amaan na gis nga dañuy curé jël mbalit mi bàyyi foofu bu ko fi taw bi fekkee da koy delloowaat te mbalit moom la UCG di wër kon communication boobu def naa ne ci sa baat bu mujj sëñ Alassane ci reportage bi léegi. waaw jërëjëf sëñ Gagne man fi may daaneele rek mooy. li yëpp liñ fi wone mooy benn bi peut-être problème technique la mais bi ci des ay comportement la gis nga wane nañu fu nga xam ni égout bi dañoo jël couvercle bi ba ñu teg fa pneu ca kaw. Cela veut dire que ñun ñooy gas kàmb gi ñuy tàbbi. Cela veut dire que ñun il faut ñu soppi doxalin. Qu'est-ce qui a changé des fois question boobu ngay posé wu. lan moo xew ci Sénégal fi ne. ni ñu meloon ak ni ñu respecté woon suñu environnement. lu waral moment yi nga xam ni xarala yi gën naa développé information bi gën a mën a développé ñu yor jikko yu nga xam ni kenn nangu ko woon ci suñuy dëkkaat. tey ñu koy def Ndakaaru ça veut dire que Sénégalais yi dañoo soxla ku leen sensibiliser mais nag sensibilisation comme ni ma koy waxee da dul yem ci. mbir la mu nga xam ni dafa yàgg. réew mag bu réussir ci àdduna fi ñu toll mooy da ngaa assurer problème mu set. pour ñu àgg ci nag dañuy commencer ci gone yi am nañ programme bu nga xam ni xale yi la concerné programme d'éducation pour la promotion des pratiques éco-responsables ci classe yi jàngal gone yi nan la ñuy comporté woo xale bu xamee xamal papaam wala xamal yaayam. xoolal ci reportage bi xale bu ndaw bu am juróomi at yor vélo dugg ci biir ndox moomu ak salte bi. su demee du waajuram du ñu xam sax fi mu jaar mu indi jàngoro ci kër gi. yaa ngi koy gis moom la donc xale yi pour man ci xale yi la ñuy mettre l'accent. bu ñu amee xale yi mag ñi aussi ñi ngi nee naa la unité de veille mi ngi buntu kër ak kër. marché fépp fi nga xam ne nit ñi ngi fay daje mag ñee moom loolu mais nag da ciy boole nag naam waxtaane nag waaye nag bu ñu waxtaanee ak yow nangu woo def li nga ciy wax nag ñu sanction foofu lay mën a ñëwee. mais nag waxtaan mooy jiitu lépp. jërëjëf te mën naa am lu ci bari bu ñu ko waxtaanee nit ñi daan soppeeku di ko. artistes yi aussi gis nañ ci Soxna Mbaye ak ñu ngi koy ñaanal di ko nuyu bu baax moom it nekk ci quartier ba waaye xam nga artistes su léegi nag ci mbëggeel la ñu gën a way waaye duñu sensibiliser ci mbalit. mbëggeel sëriñ bi suma yaay. defe naa fa la ñu kii théâtre yi aussi gis nga ci mbëggeel la ñu gën a accentué wu du ñu sensibiliser population yi ci affaire salubrité Soxna Mbaye ak ñoom seen temps ay daaray Kocc dañ daan gis nga dañ daan bale di lay di def ay théâtre di wan nit ñi ne boo xëyee suba da nga war a bale ci biir scénario yooyu ñooy ñiy bind tamit war nañu dimbali nit ñi ci sensibilisation lan ngay tëjee Seydi Maradi.
waaw li may tëjee rek mooy kontaan trop parce que débat bi vraiment nekk na débat bu passionnant bu am solo wane ni nag Sénégal ñun ñoo ko moom. Sénégal émergent bi ñu bëgg investisseurs yi du ñëw Sénégal fekk fi dëkk bu salte investisseurs du ñëw fekk ay poto investisseurs du ñëw fekk ay marché yoo xam ne ni kenn mënu faa dugg. Donc je pense que tey il faut un changement de comportement responsable à tous les niveaux ñu soppi jikko yi ni ñuy soppee jikko yi nag mooy waxante dëgg les yeux dans les yeux da ngay gis ku tabax kër mu wóor leen fi nga tabax musiba am na fa mu inondé nga ñëw ne Macky Sall fekk Macky Sall n'a rien fait ou bien maire n'a rien fait ou bien le délégué de quartier yow mi nga xam ne yow yaay ñëw yaa jël sa alal yaa ko jënd donc je pense que askan wi nous tous nous sommes responsables nous tous nous sommes coupables ki nga xam ne nag moo war a nag jël les devants muy état moo am la mission régalienne fexe ba jumtukaay ci wàllu ONAS ci wàllu ndox yuy taa ci wàllu gestion des ordures ci wàllu changement de comportement ñëpp tegu ci charte yi parce que bañ nañ ko ba am nañu la constitution sénégalaise te constitution bi li mu wax dafa leer le code de l'hygiène am na lu ko régir le code de l'environnement am na lu ko régir le code qui interdit les sachets plastiques am na lu ko régir je pense que loolu yëpp tey suñu fexee ba maîtriser ko fexe ba jàppale nag ñi nga xam nag ñoo ciy liggéey surtout parce que kii liggéey soo ko motiver mais il va faire plus mais su fekkee ne kii liggéey day ñëw liggéey def ko gestion taf yëngal mu wóor ko ne li muy liggéey ak la muy fayee ko méngoowul par rapport ak ka nga xam tey moo ne di mos bitim réew ñu considéré ko comme un citoyen d'honneur comme un citoyen modèle donc je pense que tey war nañoo gën a jàppaat les techniciens de surface gën leen a reconsidérer mettre leen dans les conditions de performance fexe ba UCG bi nga xam ne ni actuellement ni moo am liggéey bi moom it mu am les moyens de sa politique pour que orientation yi ak vision bi nga xam ne ni moom la ñu bëgg pour un Sénégal zéro déchet pour que au moins ñëpp gis ci seen bopp en tout cas di ñaan yàlla technicien de surface yàlla na leen yàlla jàppale mission bi nga xam ne aussi UCG am na ko yàlla yombalal ko pour le bonheur non seulement des techniciens de surface mais pour le bonheur aussi de nos familles que état bi aussi xam ni politique bi mu nar a mettre en place c'est une politique futuriste boo xam ne ni du tey mais ëllëg pour les générations futures. Voilà olof day wax ne bu ñu la joxee baat doxee woo ko waxee woo ko lu yàqu yow tamit teg ci ne xëbal yar bu njëkk bi day dal kon yow ngay junj nii mooy ñu xam li ñuy tere ak buñ la ko teree boo ko bàyyiwul la cay dal loolu sensibiliser nit ñi Alassane Samb la ñu amoon di sociologue di ki nga xam ne mooy lëkkale lépp loo xam ne lii dañ ko war a wax ak population bi pour ñu xam ni ñu war a def ak mbalit mi Seydi Madani laa ci feggaloon moom it di inspecteur yor syndicat ñi nga xam ne ñooy liggéey ci kullu mbal ci Sénégal moom it gée ngeen ko ñu miin ko ci plateau yi ak Alassane Samb di leen gërëm di leen sant di gërëm nag madame Fall suñu jigéen ndax yombal nañu liggéey bi bunt bi ubbeeku na ak ITV lépp loo leen fi soxla ci communication jëm ci li nga xam ne dafa jëm ci population bi ubbil nañ leen ko émission bi bu laajaatee ñu dolli ko ci réaction yi ñu defaat ko ndax loolu ñu fi bàyyi jërë ngeen jëf di nuyu techniciens yi ànd ak man yëpp caméraman yeeg tout maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di leen ñaanal yàlla ci julli gi ñu génn di leen baalu àq di ñaan yàlla may ñu fekkee déwén yu baree bari te it Sénégal yàlla na yàlla dollu fi jàmm dollu fi sutura dollu fi xéewal te bàyyinte xel ci sunu biir nee naa leen bàkkaar bariwu fi àqaa fi bari te àq baaxul bàkkaar yàlla koy baale boo ko ñaanee mu baal la àq yi nag yàlla nañ ko wàññi ci sunu biir ci barke Seydina Muhammad fii la leen di yem seen émission Gam Gam la ba beneen